waaw match bi 18h lay commencé waaw 18h pile lay commencé. waaw sëñ bi waaw sama connexion moo xaw a jeex moo tax xam naa affaire bi moo yéex après dinaa envoyé beneen dinaa dem fale pour connexion bi gën a gaaw waaw léegi léegi incha allah dina ñëw. léegi yow audio ma tur yi dëgg-dëgg nga ne lañ tudd audio ma tur équipe bi dëgg-dëgg audio. waaw match bi Cadiz la ak Atlético Bilbao waaw. Caris nga wax de yow Caris wala Cadiz Caris ak Atlético Bilbao Caris wala Cadiz. waaw Cadiz waaw ak Atlético Bilbao. waaw Atlético 4 Cadiz 0 Cadiz 0 waaw baax na waaw maa naa ko kii jërëjëf waay. waaw loolu laa gis de ci match bi incha allah suñu borom dogal rek yow woo ma soo yàlla dinaa la jàpp ci match yi incha allah.